toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. sant suñu borom di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñu ñëw fi tey ñu daje fi ak naataango Sénégal ñoo xam ne ñooy liggéey ak gouvernement Sénégal pour doxal koom-koomu réew mi muy partenaire au développement yi ñoo xam ne ñoom ñooy ànd ak ñun ñu jàppale ñu pour ñu doxal suñu politique économique boo xam ne mooy plan Sénégal émergent bu président Macky Sall teg fii Sénégal tey ñu nekk fi tam ak secteur privé ak élus locaux yi ak société civile ñëpp ñëw fi tey pour ñu def daje bu mag bi muy revue annuelle conjointe mooy ñun ensemble ñu xool ren 2022 naka la ñu doxalee suñu at bi ñoom lan lañ ci gis lan lañ ci saytu ak naka la doxe loolu ñu def ko ni muy RAC 2023 ñu présenté ko fii ñu wax ñu seen xalaat ñun ñu am si ay jël seen xalaat wax leen ni dinañ ci prendre en compte pour que gën ko mën a doxal mais lu ñu gis mooy 2022 objectif yu gouvernement bi tegoon objectif yu bëri jot nañu ci objectif yooyu mu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu ñu jaajëfal acteurs économiques yi yëpp ci seen liggéey bu rafet boobu ba nga xam ne objectif bu ñu xalaatoon lu bëri loolu yegg nañ ci ñu ndaje bi nag mu nekk tam loo xam ne ñun dañ ci prétexte pour présenter lu ñuy wax PAP 3 PAP 3 nag mooy plan boo xamante ni gouvernement bi nee na 2024 ak 2028 noonu lay Sénégal di doxalee économie bi muy plan de référence boo xam ne ñun dañ koy weccoo ak suñu partenaires yi mooy PAP 3 mooy plan d'action prioritaire mooy liggéey yu gën a fës yoo xam ne war nañ ko doxal politique yu gën a fës war nañ ko doxal pour ñu mën a yegg fu ñu objectif yi muy Sénégal émergent mooy yokkute Sénégal bu président Macky Sall à travers le plan Sénégal émergent wax si juróomi at yu ñëw nag ñu ne fan la ñu jógee dañuy balaa ñuy wax juróomi at yi fu ñu yem ñu ne fan la ñu jógee si fukki at yoo xamante ni ñaari plan mettre nañ ko en œuvre ñaari plan yooyu muy PAP 1 muy bu 2014 2018 muy bu 2018 2023 bu ñu xaymayee ñaari plan yooyu gis nañu ni objectif yu bëri fu ñu bëggoon yegg gaa yegguñu fa mais jege nañu objectif bi muy croissance dañu ne woon 6% en moyenne de croissance la ñu am ñu yegg 5,3% te xam nañu ni crise Covid jaar na fi guerre Ukraine jaar na fi loolu yëpp moo xam ne lu jafe la si yeneen réew yi mu nekk performance bu Sénégal am par rapport ak yeneen réew yi mu wane ni politique bu ñuy doxal suñu koom-koom bu ñuy doxal si réew mi koom-koom bu am solo la bu dëgër la boo xam ne mën nañu permettre ñu yegg fu ñu war a yegg ñu xool itam si question courant bi question ndox bi ñu gis ni fu ñu jóge woon juróomi sénégalais sur fukk ñoo amoon courant tey fukk ak juróom-ñett am nañu courant tey suñ si fukk yi nga xam ne kon président lu mu wax fukk yi bu nekk sénégalais bu nekk fukk am courant 2026 nga xam ne ñun mën nañ fa yegg suñu continuer plan bi ndox tam ñu ne bu ñu doon ñëw fii juróom si fukk ñoo am ndox tey juróom-ñeent si fukki sénégalais ñi ngi am eau potable ñi ngi koy naan yooyu noonu ñuy xayma bu lu nekk mooy si mbirum béy bi dëmb suñu doon béy benn tey programme bi tax na ñu mën a béy ñett wala ñeent wala juróom tey muy am production bi muy suñu béykat yi mën a gën a am koom-koom pour mën a assurer seen liggéey mën a assurer seen toppatoo seen njaboot donc loolu mu nekk loo xamante ni
daf ñu encourager mu dëgëral ñu ci suñu gis-gis pour ñu mën a continuer war a yegg fu ñu mën a yegg mais ñu gis ni ci xayma boobu gis nañu ni tey Sénégal xar kanamu Sénégal dafa soppeeku xar kanamu Sénégal lu mu soppeeku yee mooy ndaw yi ñëw ëpp ci Sénégal soo jëlee téeméeru sénégalais pratiquement juróom-ñaar fukk ak juróom yépp ay ndaw lañu te ndaw yooyu ñu bëri luy seen mbébét mooy ñu am liggéey ñu ne donc naka la ñuy def ba nga xam ne ñooñu dinañu am liggéey ban économie la ñuy def ñu xool économie bi ñu def ñu ne mooy li ñuy wax industrie mooy du ñu jël rek béy rek dem yóbbu ko dem jaay ko walla dem importer ko ñeneen ñoom ñu liggéey loolu noonu ñu indiwaat ko suñu dëkk bi importer ñun ñu consommer ko ñu ne non dañuy indi suñu économie bi dañ koy jubal principalement si industrie nga xam ne lu ñu fiy béy dañ koy transformer darkase rek barki dem naa bu ñu demee Ziguinchor gis nañu ni darkase mën nañ ci defar vinaigre mën nañ ci defar yàpp man lekk naa yàpp mel soo lekkee yàpp darkase da ngay foog ne yàpp xar nga lekk donc yàpp mën nañ ci lekk yàpp mën nañ ci lekk mën nañ ci def vinaigre mën nañ ci def jus mën nañ ci def lu bëri loolu noonu nga xamante ni loolu mooy tax liggéey gën a bëri si suñu gox-goxaan yi ba pare ñu mën a am économie boo xamante ni ñëpp dinañ ci ñu bëri dinañu mën a am liggéey dinañu mën a am doxal seen pour jàppale seen njaboot donc mais ñu ne loolu suñ koy def aussi il faut que ndaw bu nekk mu mën a am métier loolu la ñuy wax employabilité universelle gouvernement bi ñun man de scientifique la te je suis un ingénieur suñu waxee lii dañ koy def dañu ne plan bi buñ ko xaymayee suñu appliqué programme bu ma lancé fan yi mooy programme accélération à la compétitivité ak emploi muy PASS programme PASS bi mën nañu am ñetti millions emploi fii ak 2035 mais ñu ne loolu doyul lu doy pour ñu am loolu il faut que ndaw bu nekk balaa muy am ñaar fukki at mu xam ni dafay am ñaar fukki at pour continuer jàngoom wala su amee ñaar fukki at war na am métier employabilité war na am liggéey boo xam ne métier boo xam ne moom moo koy yor moo koy moom mu jàng ci école mu jàng ci alxuraan daara mu jàng ci leneen dafa war a am métier gouvernement mu ne donc employabilité universelle loolu mooy tax te employabilité universelle ci métier yu ñu war a def ñu nekk métier yoo xam ne moom mooy métier yoo xam ne identifié nañ ko yoo xam ne suñ ci doxee di nga am liggéey walla dina tax koom-koomu réew mi jëm kanam mooy li ñu wax filière porteuse de croissance filière yooyu mangue bokk na ci anacarde cuir et peau tourisme filière yi daal mën nañ ko xayma ba mu mët ñaar fukk ak ñeent ndaw yi yëpp ñu organiser leen pour ñu am métier boobu président gouvernement bi def ay centre de formation technique et professionnelle gis ngeen fukk ak juróom yoo xam ne léegi ñu tàmbali ko ñu inauguré ko am na yeneen yoo xam ne département bu nekk mu am centre ba nga xamante ni dinañu jàngal métier xale yooyu ñu ne daara itam ñuy def ñu leen di jàngal ay métier bu ñu nekkee daara parce que xale yi gis nañu ni fukk ak juróom suñu amee fukki at ak ñaar dañuy wàccee alxuraan ndaw bu wàccee alxuraan mën na métier boo ko dugal ci bopp bi dina mën a dugg ci bopp bi donc loolu ñu ne suñu économie boo xam ne loolu mooy suñu xam-xam suñu mën-mën loolu la ñuy def pour que ñu mën a yegg fu ñuy yegg suñ fa yegg nag dañ fiy yeggale ak secteur privé ñu ne état bi gis ngeen programme yu bëri yu ñu fiy wone terre lii état bi moo ko investir soo gisee port yi état bi moo ko investir lii nii état moo ko investir loo fi gis pratiquement soo gisee photo yu bëri état bi ngay gis ni moo investir loolu ñu ne loolu fukki at yu passé yi état bi dafa waroon parce que investissement bi doy lool dañu waroon investir dugal ci xaalis comme réew mi dugal xaalis pour mën a indi privé yi ñu mën a yeggali liggéey bi ñu ne nag léegi nag secteur privé bi moo war a yeggal liggéey bi moo tax ñu ne suñu doxalin ak secteur privé aussi dañ koy améliorer dañ koy soppi secteur privé bi mënul ñëw rek di wax ni état bi jox ma priorité nationale da nga may jox lii ñu ne leen déedéet dañuy signer contrat objectif contrat stratégique par
filière bu nekk ñu signé ak ñoom ñu ne filière bi lii lañ ci soxla privé yi ñu ngi nii lii la ñu état bi bëgg fi filière bi yegg privé yi lii ngeen war a def emploi yi ngeen war a créer état bi lu mu ci war a def mu def ko ci ba ñu yegg loolu état bi def lu muy def privé bi def lu muy def donc ñu ne loolu mooy le pacte public privé mooy contrat bu ñuy signé ak secteur privé bi ba nga xam ne ñoom dinañ jël emploi bi wax nañu aussi la question de la redevabilité de la bonne gouvernance ça fait partie disait tantôt des objectifs principaux du PAP 3 la bonne gouvernance et la redevabilité je pense qu'on y reviendra la gouvernance des grandes entreprises stratégiques nous sommes en train d'y travailler avec le gouvernement du Sénégal pour désormais que les grandes entreprises stratégiques soient dans la gouvernance, soient mieux organisées, soient mieux gérées avec des canaux de sélection des dirigeants. C'est clair, ce n'est pas les mêmes entreprises. Avant que le président Macky Sall venait, les grandes entreprises avaient 10 milliards de chiffre d'affaires. Le président Macky Sall part pour ces grandes entreprises et les laisse avec 200, 300 milliards, 400 milliards de chiffre d'affaires. Ces entreprises ne peuvent plus être gérées de la même manière. Donc ces entreprises, le gouvernement du Sénégal est en train d'y travailler. Ces grandes entreprises stratégiques, on les connaît. Donc ce n'est pas nécessaire de les citer. Mais la gouvernance de ces grandes entreprises stratégiques fera l'objet d'une réforme majeure de gouvernance pour que ces entreprises soient en peloton pour porter l'émergence de notre pays, pour que également les populations puissent davantage contrôler la mise en œuvre de l'exécution des politiques publiques. Donc lu may wax mooy que entreprise yu mag yi mënuma ci citer yu bëri parce que su ma citer bii day ne même saa bu ñu doon ñëw entreprise yu bëri 10 milliards la ñu doon am maximum de chiffre d'affaires man rek dem naa ci benn entreprise boo xam ne bu ma fa ñëwee 3 milliards de chiffre d'affaires laa fa fekk bu ma fay dem entreprise bi 400 milliards lay gérer léegi xam nga ni ku ñu nommé kuy nommé 3 milliards nga bàyyee fa 400 milliards entreprise boobu nu ñuy tànnee njiit yi nu ñu leen di saytuwee mënul nekk la même chose président Macky Sall instruire gouvernement bi pour que entreprise stratégique yooyu ñu identifier leen mu def réforme de gouvernance de bonne gouvernance loolu ñuy rassurer secteur les partenaires au développement la société civile que loolu tam fera partie des enjeux du prochain quinquennat donc loolu yëpp muy wane ni Sénégal ñun ñëpp ñoo war a ànd vers objectif émergence mooy objectif yokkute Sénégal comme naataange taw féex bu ñuy wax taw féex boo xamante ni ñëpp mën nañ ci bokk taw féex boo xamante ni ñun yëpp mën nañ ci bokk mais pour ñu bokk ci ñun yëpp il faut que ñu manko bu ñu def nii manko bi mooy ñun yëpp manko société civile manko ak société privée ak secteur privé manko ak suñu naataango yi suñu partenaire au développement yi manko ñun yëpp ci administration bi ñun yëpp manko ñëpp manko même objectif bi pour ñu mën a yegg ci tawfeex boobu ak ci suñu kaaraange réew may terminer foofu suñu kaaraange réew lu am solo la gis ngeen réew yi nu muy yëngatu te gouvernement bi dina continuer da investir ci kaaraange suñu réew mi parce que kaaraange suñu réew mi loo xam ne lu am solo la te kaaraange boobu mooy tax ñu mën a liggéey mën a yeggali liggéey bi mën a ñëpp mën ci jot ci jàmm ak salaam. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.